Siru Beat. Dem na bàyyi ma ni ci mbëggeel ma nga ñàkk naa te chéri kaay taxawal man de sa xarit laa ki la daan bëggeel ki la daan defal mu metti rek nga xëy dem bàyyi ma chéri xalaatuma woon ne ding ma def lii ci sama àdduna woo chéri mi my baby boy bul dem de bàyyi ko nga ma ci lem bi kaani ñëw rek nga ne doo trong men si te pele ànd leen ki sonn na waay ba neexati sa ànd kon baby mu ñal waay chéri boy bul dem de bàyyi ma kon damay weet bu topp sa xol li yëpp paase na kon ñu dem chéri boy bul dem de bàyyi ma kon damay weet bu topp sa xol li yëpp Guys, coba now. Lagu cool. Now nice. Terus next. Yang jauh bah. Soalnya kenal lagi. lépp jàmm Again, boy lu aja affaire bi nga baar boy loolu instant bi gars dañoo wóor yaa gën a xam. waaw ok baax na waaw boy mais Baye temps yi gis nga Baye booy bi ni ñuy santale ci gàlle bi gën boy kii dafa bëri wax nag àggale ni boy waaw kon dawalal ngeen laaj bu bees boo si dugg nang koo fekkaat bul gis mu nice rek nga foog ne mooy sa eggaat mëf yëpp yamuñu am na ñi bon si ki nga gën a jox sa xol bu subaa moo lay dara yiir Baye bu ñu ngeen Baye ngeen boy yéen a ngi sa gannaaw place ba après toogu ba pare kon waaw waaw man de bëgg naa la chéri mbëggeel la ngi may rey di ma tere nelaw guddi sama xel mi nekk Jaay ba sama gars ziar naa leen de. waaye nakam ngeen bas nakam ngeen koor gi nag Gaan maa ngi nii nag koor gi dem mi ngi nii ñu ngi koy gérer bu baax tàng na jar mais gaan ma dugg fii jënd kër di ñëwaat dégg nga. waaw ok baax na gaañ ñu lay wee dem ñëw Siru Beat. boy bi wóolu ma ko dara mi ngi dugg si bitig bi de ak heure bi ak koor gi nii saay bàyyi ko foofu rek moom da ngeen ni noonu rek fixe am si kër gi mën di jënd crédit te fixe am na moo ma jaaxal mais nañ ko seetaan rek ngeen mooy loolu Siru Beat. waa Cheikh Amath na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm rek sant bu baax ñu ngi nii baal na yaa ngi yàlla ko jégal waa xaaral tuuti daa mburu bu muy dégg nii waaw ci kanam naa la incha allah
hôtel bu nekk. waaye lii moo tax fii kenn mënu fi wax téléphone sànq bi may wax téléphone maa ngi dégg buru ndekete yéen la yéen xanaa xamoon leen ci weeru koor la nekk xanaa bu ngeen ma joxu cër man seen papa ngeen jox waa koñ bi sax cër. sa papa. ah jox ma ki doon way sànq kan la sax. Mezzo kii la. kuy Mezzo. yow ma tuddalee Mamadou. ah papa Seydina lii la rek. noppi Seydina Muhammad Rasulullah gën gi ngeen laa la tuddee. nga naan papa Mezzo xam nga booy temps yii lii bi rapport yi la. lii bu ngeen ci jërëtu sax bu baax. Bas kaay. Bas yow foo jóge waaw père foo jóge man de toos dama jënd woon fii crédit quoi ñëw. Bas bitig bi nekk nii nga wéeri ba nële loo doon jënd. man de père crédit rek laa doon jënd fii ba may dem sax laajal sama gars yi tàggu naa leen. waaw lii moom de laa doon jël jéem waaw lii la. ah. ba lii la. di dugal indi li moo sa crédit. man de père dama doon jënd crédit rek far gis ko sama xel nekk ci man naa ko jëndaale rek mais dama doon bàyyi ba ndoog de. mais Bas yow lan moo manqué ci kër gi ba ngay jënd bonbon bii pour war koo ndogu kër gi dara manqué wu fi Bas mënoo am jom yow say morom nga nekkal ci kër gi ñoom ñëpp dañuy wóor bu ñu waxee rek yow ngay def ay semblant. ñoom daa ko ñu maa wóor rek. Bas noppil su ngoonee dinaa la joxaat nga dem jënd bonbon dégg nga. taalibe